baal nañu bu baax ñu ngi ziar El Hadj ñu ngi ziar bu baax yàlla boole ñu jégalu bu baax. feetu booy yi la quoi. pooj yow daal très bien pooj jël dënn kay lu des si ginaar gi. très bien. pooj dënn bu demee kay ginaar gi jeex na. moo gën a neex ci. alors foofu nag juste très rapidement rek 45 minutes lay waroon nañ dem ci revue bi mais gis nañ recrutement bi doon nga ko fi dénoncé apparemment njiitu réew président Macky Sall dafa mel daf la xaw a fekk see. oui d'abord damay wax ne président xaj na ne jugal moom rek wax ci noonu parce que je crois. c'est en marge d'une rencontre nañ ko ci interpeller parce que aussi xam nga dafa am lu ñu tuddee fonction publique locale te bu ñu waxee feetu 1er mai aussi liggéeykatu collectivité territoriale yi dañ ci bokk alors ci la waxee peut-être li nga xamante ne ni moo jëm ci wàllum recrutement yi loi bi nga xam ne tey moom moo indi organigramme bi mën nañ jàpp ne ça date avant l'arrivée de Barthélémy Diaz bien sûr parce que c'est le 8 janvier 2020 la loi bi entrée en vigueur donc loolu le but de la manœuvre jubluwaay bi moo doon recrutement politique bu ñun ñëpp doon dénoncer il fallait mettre un terme à ça te loolu lu ko mën a indi mooy teg organigramme bu bees bu lay mën a may nga xam ne ni ñii kat dinañ leen mën a jël en charge ñeneen ñi nga xam ne maire bi moo leen jël au-delà de l'organigramme moom bu jëlee ci tuggul giyam ne moom mooy jël diw mu xool nu mu ko gérer et que là encore sax beneen kii la parce que bu fekkee ne maire bi collectivité bi amul ressource noonu maire salaire am bëriwul fan lay jëlee après ñu muy fay xaj na ne dinañ mën a wéy wàllum wërsëg nangam ak nangam mais ci principe pour bañ maire yi di luubal ak leneen pour di mën a def yenn yi loolu da ciy am solo au moins ñu tënk ci benn loi man fii laa taxaw j'ai dit que man d'accord ma ci recrutement Barthélémy Diaz bu mu def ci lu jëm ci Guy Marius Sagna ak capitaine Touré te li ma ko teg au-delà de l'organigramme dafa am loo xamante ne nii mënuñu ko quand même di bàyyi muy law mënuñu ñoo xam ne dañ doon dénoncer ne way recrutement politique daf fi war a dañ doxalin bii nii baaxul nañ ko jéem a soppi indi rupture ba pare nga ñëw recruter koo xamante ne kii pratiquement mën nañ wax ne moom ci boppam benn ay xarit ngeen ñaareel ba ci wàllum doxalin ak ci li nga xamante ne nii moo jëm ci wàllum yoon moom ci li muy yëngu ne activiste la ñu jàpp activiste kat ci société civile la bokk war a nekk à équidistance de la chose politique nga ñëw jël ko su boobaa après man kay question bi mooy tey bu ville de Dakar ay employés amoon problème yaakaar ci Guy Marius Sagna pour mu lijjanti ko ak Barthélémy Diaz nan la koy lijjanti day am conflit d'intérêt parce que mënu fa nekk employé ba pare bëgg ne wéy day lijjanti problème boobu noonu donc on y reviendra temps bee xaw a xat mais j'ai beaucoup de choses à dire quand même par rapport à ça et puis le député du peuple dina ci wax si biir journal bi ndax am nañ ci élément faw ñu commenter ko waxtaane ko tey sax bu la neexee da ngay taxaw ñu jàll ci commentaire parce que yaa député du peuple seen confrontation dama koy moom recrutement bu ñu doywul dara bu ñu doywul dara fale la commencé dinañ ci ñëw mi ngi ci journal mooy premier élément xam naa la ko promet premier élément nga war ko commenter il faut ñu ñëw ci ayca ñu doon gannaaw bu ñu leen nuyoo waroon nañu ko doon 7h45 ayca yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci recrutement boobee nga xam ne bu Guy Marius Sagna capitaine Touré président Macky Sall xam ngeen ne kon fëgg na ci table ji nee na nag maire yi duñu leen bàyyi ñuy doxale nu leen neexee ndax nag maire yi mu neex mu naqadi ci nguur gi la ñu bokk démembrement wu état la donc nag la nga xam ne yoon moom la tëral faw ñoom ci boppam ñu koy respecté te bu ko laajee nag ku fi jalgati yoon tegaat la ci yoon te bu jaree nag ñu révoqué la maanaam jëlee la sa poste. ay menaces nag kurpañ la bu nga xam ne teg na ko te nee nañ nag yóbbante bi ñaar ñoo ko moom en fait kenn moo ko moom moo di Barthélémy Dias ndax moo fi def recrutement Guy Marius Sagna capitaine Touré loolu la yéenekaay groupe des médias ñëw yéenekaay bi également ñëwaat ci wàllum taskatu xibaar yi. nee nañu nag Sénégal daf cee dellu ginnaaw liberté de la presse maanaam taskatu xibaar yi mën a def seen liggéey na mu awee ci yoon fii ci réewum Sénégal daal classement bi Sénégal daf see delluwaat ci 24e place kon nag dellu na ci ginnaaw ndax nag fii la ñuy gis ay télé yu ñuy tëj fii la ñuy gis ay journalistes yi ñuy patamee ndax dañoo def seen liggéey mu ngoog yéenekaay bi nee na nag résultat baa ngoog 24e place la ñu dellu ca gannaaw yéenekaay bi ñëw ci Korité dramatique sa ginnaaw raay fukki at ak ñett sa salaam moom Njaay mii benn xaritam moom moo ko faat
fukki 16 ans la am moom mi xaritam bi nga xam ne moom moo ko faat dinañ ci ñëwaat également agression bi nga doon wax sa géej waay loolu xale bu ndaw bu ñu rey défaut d'éclairage ndeysaan ci VDN 2 bi VDN 2 bi da doon dem di jëli ji nee na ma ay yóbbante ci korité bi ñëw ba ci wetu pont Malibu bi panne fa essence taxaw di ut oto bu ko yóbbu gars yi fekk ko fa jamate ko ba pare oto ñëw jaaraat ci kawam comme ça jël jamate nañ ko rey ko noonu comme ça jamate nañ ko rey ko nu mu daanoo noonu oto bi di ñëw gisu ko ñëw jaaraat ci kawam non day boobu metti tam mais bon mais ñi ko jam ndax lan fu ñu ko teg nañ leen teg parce que samba neex leen rek ay malfaiteur xam nga agresseur moom xamul ku mu war a agressé xam nga point boobu dañ ko war a lijjanti parce que beneen affaire bu fay am à partir de 22h jàpp 23h ay bandi dañuy taxaw ci beneen peggu tali bi di sànni ay móol ci point bi pour boo wàccee nga mun a taxaw ñu ñëw song la fa donc insécurité moom mooy seen stratégie noonu oui ok ñu fiy dawal yëpp yenn heures yi nañ ci bàyyi xel bu baax Vox Populi dafa ñëw ci kàddu ya nga xam ne président Macky Sall yëkkati na ko di dànqaafu Barthélémy Dias nee na ko nag na ngay doxale nii bu fekkee awul ci yoon bi boo nga xam ne mën nañ la révoquer maanaam dàq la ci mairie bi ndax duñ la bàyyi ngay doxale ni wu la neexee du samay kàddu nag président Macky Sall moom moo xam le ndax nee na wàllum recrutement bi faw mu aw ci yoon Dakar Rufisque et leur banlieue sans eau jusqu'à vendredi loole nag ak kàddu la gu nga xam ne nii mu ngi dañu nekk di réparer ab fuite bu nekk ci conduite bu Lac de Guiers donc diggante Dakar ak Rufisque jàpp banlieue bi yëpp jàppale ne kon fii ba juma robinet yi dafay tëj Dubaï Porti jur na coow lu bari nag fu mu nekk nii ndekete yow sunu xale jigéen yi ñu wax ne ñoo ngi dem Dubaï ñoo ngi fay dem jënd jaay marchandise du ñëpp nag ak yenn influenceurs yi xaw ma influenceuse ñoom ci boppam ba ñu demee Dubaï daal nee na ñu si bëri daal gis nañ la ñu fay liggéey ndax yenn yi nag fa dëgg neexal neexu sa génn ci làmmeñ koo xam ne jonkan sa gémmiñ ngay lekk yooyu noonu xam nga tamit loolu man dafa ñaaw est-ce que koppar bi jar na ko ndax am na wala amul mais c'est-à-dire que yenn influenceur est-ce que ay sénégalais lañ ou ay africain du Sénégal kese waxuñu de façon générale est-ce que am na sénégalais sax d'ailleurs mbubb boo ko solee jékkul doo ko solal keneen connaissant un sénégalais wala une sénégalaise mun nañu dugg ci jubadi teg di njublang ak yu mel noonu mais yenn bon ak yenn salte yi man gisuma ci sénégalais maa ngi xaar ba keroog ñu may identifier sénégalais bu ci bokk. loolu tës la il faut nga ñu jël ci tës bi. je ne pense pas. il faut ñëbbu ko tës. mais nag il faut ñëbbu ko tës. fi ngay waxee ndax sénégalais xelam waaye tamit da ngay jàpp ni am na sénégalais yoo xamee ni xaalis jaral nu leen lu nekk. waaw mais maa ngi xaar. y a certains qui ont même donné un chiffre un nombre de sénégalaises. ñu ne nombre de sénégalais yi ci bokk. xam nga sénégalais bi nga xam ne rey nit jaral na ko pour moom xaalis. xam nga ne peut-être lii dina tuuti si moom. waaye rey nit pour am xaalis. rey nit ak dem ginnaaw ko sa gémmañ nga lekk. kii rey nit non yamuñu ci parce que am na lu ñuy woowee zoophilie. zoophilie ñoo xam ne ay mala la ñuy jëflanteel. mën na ñëw ne la tëddal ak sama xaj bi bu ko defee man ma jox la temps de millions. man de du ma waatal kenn lenn parce que réew mi toll na foo xamee ni bu dee li nga sol ñu ne la ca fëgg jaay bi nga ko jëndee ñu mën a jël paaka jam la ko parce que da nga ko ne fëgg jaay nga ko jëndee. lu nekk mën na fi. waaw c'est vrai. yàlla baax na nañ ci bàyyi xel bu baax xaalis. ba tey ci Vox Populi dafa ñëw ci UNIS ab kuréel la gu taxaw nee na nag faw ñu andiwaat peine de mort ndax na xeetu rey yi fii ci Sénégal il faut ñu andiwaat peine de mort ndax koo xam ne defu la dara xoola kooku sa géejawaay fekk nga ko ci mu taxaw ci tali bi gaare otom di wuti essence di xaar oto bu ko yóbbu nga ñëw jamat ko ba mu sedd koo xam ne ay yóbbante la doon jëli ji donc nañ ci bàyyi xel bu baax peine de mort nee nañu faw ñu andiwaat ko buñ sukkandikoo ci waa UNIS kuréel la nga xam ne loolu la bëgg Walf Quotidien ba tey dafa ñëw ci recrutement bu capitaine Touré ak Guy Marius Sagna Macky Sall nag président bi mu ngay menacé na Barthélémy Dias dëkk doore fayoo koy tas nee na ko yow Barth na ngay recruter nii xanaa mu bañ a xanaa mu aw ci yoon mais bu awul ci yoon moom dàq ñu sax yow ñu révoqué la maanaam dàq la loolu président Macky Sall moom moo ko xamle gannaaw ba mu doon nangu cahier de doléances yi ñu ñëw ci entreprise bi nga xam ne moom moo di poste mu mel ni nag dafa nekk ci ay jafe-jafe safax wi te kër ga mu ngay waaj a suux te président Macky Sall la mu leen xam le moo di jafe na nag ngir ñu sauver ko ndax kër gi ci boppam ëpp na milliard bu mu yoreel nguurug Sénégal. ñan si. waa poste ëpp na milliard bu nga xam ne yoreel na ko mi ngi ni 189 milliards bu nga xam ne yoreel na ko Sénégal donc peut-être solution bi moo di tëggaat beneen poste tëggaat beneen société
bu nga xam ne peut-être moo poste ñoo bokk ni ñuy liggéeyee. non donc moom xalaatam si nous voulons sauver l'essentiel il nous faut créer une nouvelle société. non. recapitalisation bi dafay ñëw. bu fekkee ex-travailleurs yu Air Afrique nag nee na nag pare na nguur gi pare na pour génne 4 milliards 100 millions ci semaine bi ñu dëgmal xam naa ñu commencé encaisser seen xaalis ñoom donc mën nañu préparer tabaski. 4 milliards de ñoo doon 4 milliards ñoom ñaata la. donc tëggaat beneen société daal la ñu seen xel nekk ci poste daal. moom la jàpp recrutement bu dul jeex. nee na recrutement bu dul jeex ak say nit ku ñëw bëgg a dugal say nit ça pose problème. léegi ñu doon fayee ko poste nag te seen xaalis doon jógee IPRES ak caisse de sécurité sociale googu yi nga xam dañu leen bëgg a mutualiser ñoom itam. non xam nga bu ñu taxawalee beneen société donc même service yi nekkoon fee. institution yooyu moo ëpp ak lëndëm te. mu ëpp ak jalgati. mbuxum yeex ñoom seen. dama laajal ñu retraité foofu laa doon jëm scandale bi. laajal ñu retraité fi nekk nii. dugal seen dossier kañ la seen dossier di normal pour ñu mën a di fay ak seen pension ak yooyu. ñu indi beneen système doxalin bu bees boo xamante ni bii changé la fa nekkoon. kër gi mën suux ak annoncé xaalis yoo xamante ni bi c'est à vérifier c'est-à-dire itam mënuñu jël këri nit yi liggéeykat yow caisse de sécurité sociale sa alal moo fa nekk IPRES sa alal moo fa nekk mais benn nit nekk fa di def di dindi di fal di folli de façon illégale ñaari at nga am sañ-sañu nekk PCA Racine si nekk fa depuis 2005 ba léegi gis nga poste Sénégal bëgg a créer ay personnes intouchables yoo xamante ni bi kenn doxal seen gestion ñooy fal ñooy folli te ci alal askan la ñuy dund parce que li ñu yor lépp askan wee ko moom. l'observateur dafa def gëstu bu yaatu ci poste ci la bokk IPRES ci la bokk. nee na nangam. ba ñu duggee ca poste dugg ci bureau yi. pour xool coow li dëgg-dëgg nag waa l'observateur nee na ñu dee fekk nañu ci bureau yi ay chèques yu nga xam ne ay téeméeri chèques yu nga xam ne 30 jàpp 400 millions chèque gu 30 ak jàpp 400 millions ak 150 millions yoo xam ne liquide la xobet yu ñu fekk ci ay bureau ci biir poste te nee nañ kër ga amul xaalis. nee nañ kër ga amul xaalis quand même 150 millions. ci biir poste ci bureau. non mais ci biir bon yan bureau d'abord loolu dafa laaj ñu préciser ko. mais itam bul fàtte ne poste ci liggéeyam nit dañ fay yónnee di fa jot xaalis. mais nee nañ kër il faudrait que ñu am xaalis. bu fay nekk liquide bu disponible pour boo xam ne dañ koy kii maintenant fan lañ découvrir loolu. wax na chèques yi kan pour lan la ainsi de suite je crois que loolu yëpp après dañ ko war a. juge deuxième cabinet moom moo ordonné li nga xam ne mooy perquisition bi si la ñu gis loolu. donc ñoom ñi nga xam ñoo liggéeyee poste am na ku ma si waxal sànq mu ne le chef de l'État amul les chiffres yu baax yi. amul chiffres yu baax yi. donc ñoom seen biir cuisine interne bi waxtaan leen ko rek mais en tout cas nee nañu ay chèque gu 30 jàpp 400 millions la ñu fekk ci kër gi 150 millions liquide ci bureau yi. président Macky Sall ak nag mise en garde yi nga xam ne defal na ko Barthélémy Dias pratiquement yéen kaay yëpp ñëw nañ ci wàllum bëre 5 mois après leur combat Tapha Tine ak Boy Niang ñu ngi sàkku si Pape Thialis Faye mu fay leen seen xaalis. donc loolu la ñuy xaar ci moom nañ leen fay seen xaalis ñoom Pape Thialis quatrième pouvoir bu nekk 4 appuis loolu moom ñëpp constaté nañ ko fii ci réewum Sénégal presse bi précarité bi jafe-jafe yu nga xam ne ñu ngi koy dund moom mooy quatrième pouvoir bu nga xam ne instant bii daal mënees nañu wax ne ñoom it ñu ngi ci safax witta ndax bëri na ci lu nga xam ne nii ay jafe-jafe la taskatu xibaar yi ñu ngi koy dund bàyyiti ñu leen ñu def seen liggéey normalement ñenn ñi ñu ngi daw si seen i salaire ñenn ñi sax dañuy liggéey noonu ci te duñu am sax salaire nekk ci terrain bi en tout cas jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci presse sénégalaise bi daal précarité bi faiblesse de niveau waaw wàllum niveau bi si la bokk informel bi yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu bu mag le grand oral l'info daf cee ñëw ak bu Maguette Sène maire bu Malicounda moom moo jiite université Cheikh Anta Diop bu Kouda moom nag nee na fii Malicounda toll nekk deuxième commune bu département bu deuxième commune départementale kon nag jot na Malicounda bu ñuy séddale depuis tey ñoom ñu am ci ñoom waa Malicounda il faut ñoom ku leen représenter sa assemblée nationale loolu Maguette Sène moom moo ko wax maire bu Malicounda directeur général bu Koudou ñu desandi ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy pratiquement président Macky Sall ñoom ñëpp si la ñu ñëw les échos ñëw ci président Macky Sall bu nga xam ne ni daas na fanaanal dank na campagne bi jàkkaarloo Barthélémy Dias yëg dikk na ci ñëw également ci presse bi nee nañ 29 quotidiens 450 sites ci réew mu ci mel ni Sénégal. teguwul fenn loolu wax fa dëgg neex yàlla teguwul fenn. teguwul fenn lu tax. nee na 29 quotidiens 450 sites d'information. loolu nee na wax fa dëgg neex yàlla xam nga noonu du question. ñaata parti fi nekk. nee na réseaux sociaux yi tamit. ñaata parti fi nekk ko war a lijjanti. réseaux sociaux yi ñu doxee dara wu ci autant ni ñu war a rationaliser les partis. dans un pays.
fépp foo xam ne métier la lépp loo xam ne métier la am na ku cay gis boppam ak méthodam de façon légale kenn amul sañ-sañu ni dafa ëpp la jaaduwul ñaata parti fi nekk ñaata politicien ñaata ministre conseil il faut arrêter mais bàyyi la ñu am seen site ñu doxal seen site Gaïndé site désolé waxuñu ne site yi warul am na nekk 1000 sites mais ñu encadré ko parce que encadrement ban encadrement ñëpp yow réseaux sociaux est-ce que on a un gouvernement est-ce que dañu am gouvernement encadré non mais du loolu même bu gouvernement bi deful du question de morale la nañu bàyyi kenn gis nga Sénégal fi mu toll foofu nag kenn ku ne fa nga nekk di tocci nañ la fa bàyyi parce que dëkk bee naqadi non gis nga ki am site li mu ci am billaay bariwul mais foofu la yaakaar ko bu xëyee dëkk fa njëwam. yéen ñaar yéen a bokk li ngeen doon bu ñu éliminé site kii da leen il faut ñu encadré même buñ bari kii da leen ñu encadré dama ne il faut ñu encadré parce que aussi mënuñu bàyyi nga yor sa site di saaga nit ñi wala di wax bàyyi jàmbur ñu la neex wala leneen. non réseaux sociaux yi ak insulte non ce qui est mal ay site d'information yéen ay site d'information foofu nag yow bu tombé ci pièce bu étant journaliste bu ci tombé ce qui est malheureux mooy politiciens yi dañu ñuy jaxase fii amul benn site buy saaga wala buy dépasser les bornes parce que ay journalistes yu mel ni yow ñoo fa nekk yoo seen site di ko gérer di doxal. ñoom nag mënuñu distinguer non mënuñu distinguer non mënuñu. ay nit la yoo xam ne dañoo amatuñu fu ñu dem. foofu nag yow sa télé bii ngay def journal commenté nii. boo duggee tey ci réseaux sociaux yow mii di wax nii. am na ñu lay saaga en direct. waaw non loolu moom. te mënoo ci dara. mënu ma ci dara. est-ce que tax na sa télé illégal. non mais c'était bii seen di bu légalee site beneen légal nag. non tu sais dans beaucoup de pays dans beaucoup de pays méchanceté du gouvernement yooyu di politiciens yooyu. non yooyu bu ñu ci tombé ñun. mais tu sais que dans beaucoup de pays je veux revenir sur le nombre de publications et les réseaux et les sites d'information am na réew yu bari am na réew yu bari yoo xamee ni leur démocratie se mesure justement par le nombre de publications muy journal ou de site internet ou de radio c'est-à-dire réew bi la ëppale journaux radio ak ay site internet souvent dañ naan moom moo gën a taxaw ci démocratie parce que dafay may li ñuy woowee le libre arbitre et surtout li ñuy woowee communication ak information foofu da nga koy yaatal bàyyi nit ñi ñu mën a joxe mais encadrement mais d'accord je suis d'accord mais encadrement moom mooy indi encadrement boobu moom mooy indi mu mën a soppeeku encadrement boobu mooy dëggal démocratie bi voilà ayca ñu jeexale 24 heures parce que 8 heures 2 minutes ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany dafa ñëw di fàttali président Macky Sall moom mi ngi si tiiñal Macky gi ba léegi moom ne nag nee na ko wàllum santé bi faw ñu lay fàttali ne kon yow si boppam parfois da ngay réer la ci wàllum priorité moom Bougane nee na ko yow président Macky Sall parfois problème priorité nga xam da nga gën a jàmp da nga ko dul xam errement bi nga nekk ni di def moom nga war a bàyyi kii nag di Habib Niang xam nga ne moom comme te local yi dañ ko jëloon teg ko nële moom Habib Niang ci boppam recevoir ci nañ ko foofee sa palais ba xam naa du ñàkk nag baabati nañu ko ba mu war a pare ci législative ñu bañ ko investir dafa yaru trop Habib Niang da nga yaru Habib da nga yaru léegi jam ñaajo koppar bi ñu doon wax ne élage ne dañ ko doon dañ koo am 330 milliards yi ñu war ko dugal ci autoroute à péage bi ak port bu Ndayane nekkete yoo nee nañu Yirim Sow ak Madani Tall daal war nañ ci jot enveloppe bu doon ci koppar boobu ñaata la ñu war a jot nag nga nee nañ ñooy bénéficiaires yu gën a mag loolu moo laaj encadrement loolooy laaj bi looloo laaj encadrement fi milliards yi dugg looloo laaj encadrement mais xale bu tuuti magam dimbali ko jox ko benn petit 1 million mu jàng informatique toog gàllem di def ay traitement à côté nga jaawale ko journaliste xamoo ba xam kii site la am di traité benn affaire bëgg koo tam jël ñëpp dugal lañ ci politique bee gën a salté fuuf c'est plus dans l'encadrement c'est plus l'encadrement qui pose non c'est ça quoi voilà mais encadrement sax c'est pour la presse fu ñu mën distinguer réseaux sociaux bi nga xam dafay def la nangam voilà foofu na mi am www.fofana.sn site d'information générale am je pense nekk journaliste di traiter information bokkul ak Mansour Diop mi dem ci àll ba am fa benn site internet am di xool bi ci mu romb ci yoon wi man réclame un journaliste wala leneen damay wax ni
buzz laay wut il faut ñu mën a distinguer. justement parce que kuy def site d'information nañuy wax ak koo xam te ne kii wàllum buzz lay ut. loolu mais nag nombre bi ñu joxe fii nombre site d'information yi la. bu ma tee 400 ñun dafa bari ma ni non bariwul ci am réew mu mel ni Sénégal on est plus de 20 millions. on est plus de 20 millions. 20 millions sénégalais nañ bàyyi kenn ku ne fa ngay tocc di fa fortaatu. dafay fortaatu. ñaaxal ñoo ngi nii benn page am la am. benn page kii am snap am mais influenceur la wërsëgam la da nga koy bàyyi mu lekk ko. bien sûr loolu kenn bañu ko. exemple lay joxe normal aussi. yàlla baax na. te yenn saa yi man ak président. day ànd ak président dañoo ànd ak président groupe kii parlement bu CEDEAO. ak yeneen président de la république daje na ak moom fële ca États-Unis. bu daan dund ci tabaski bi sax moom da daan àndal moo ko daan defal snap. wërsëgam la. man journaliste bi su ma ko xoolee comme sama bopp naan dañu yàq média bi parce que man mënuma sax distinguer ni loolu du média. jamono moo toll foofu moo am beneen découverte bu bees bu feeñ ci jamono bu bokkut ak journalisme bi amoon classique. bu ñu soxal waay. en attendant 8h05 El Hadj Ani lan moo gën a fës ci xibaar yi. xanaa ci xeetu méchanceté bi rek. recrutement Guy Marius Sagna ak capitaine Touré. nee nañu président nee na daal xeetu doxalin woo xamante ni bii bokkut ak la ñu tënk ci wàllu yoon bu amee. mën nañoo dem ba dàq meer. c'est de la méchanceté. ba ca kanam incha allah jamono jooju nañu lijjanti grève 72 heures waa ànd gësam fas yéene def ñoom itam ay jafe-jafe la ñuy jànkuwanteel. alors ñu wax ci ñeenti nappkat yu réer fële ci diwaanu Joal ci Guinée Bissau directeur général bu SIRN daal di dànkaafu ni na nguur gi taxawaat ci kaaraange nappkat yi. FIFA la mu bëgg mooy teg ay daan def na ko sax déjà kaw Sénégal 112 millions ci francs CFA ak match boo xam ni benn supporter du ko seetaani